متي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم متي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم أحسني الباقي من الشيطان في كل مجلس وفي الأوطان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن والشكور صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا واشرح بها صدور من تعلموا شرحا به لا تحتريهم سلموا barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk jullit yi mbokki taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mboolem ñu ni topp ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio te dina topp itam ci sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ci jotaay yi nuy ànd ak yéen noo ngi dellu seeti di leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen jaajëfal nag ci wéy ngeen di wéy di abonné ci page yi ngir di ànd ak nun jotaay yi ngir jëmmi sëriñ bi moo mel ni nag ñoo ngi woon ci seen jotaay bii nu tàmbali woon ak yéen di karaamati xattu yaddi di waxi ku tedd ki di wax ju kawe kawe di wax ju rëy rëy joo xam ni mëni su te gis wax ju ko gën a rëy ndax waxoon naa leen ci jotaay bii di weesu ne ku baax ki ak ni ko yàlla kennale ak ni ko yàlla wéetale ak ni ko yàlla defee muy cappàcculi ba sunu borom ci jëm boppam bàkk boppam ci jëmmam ji moom Sëriñ Tuubaa sant ko ci ne subhaana man bil mulki xat tafarrada wa qaada lii maa qaada lii wa afrada tudd naa seetlu buur bi nga xam ni ku wéet la ca nguuram ga ku wéet la ca jëmmam ja ku wéet la ca jëfam ya buur boobu nag moo ma tànnal yim ma tànnal wammatal ma ko wéetal ma ci nga xam ne lim ma def ak nim ma defal ak yim ma defal dama caa wéetal wéet nag mooy loo xam ni fekkoo ca kenn te du yàgg ba kenn fekk la ca ndax boo ca fekkee kenn wéetoo dangaa wéttali ji ka nga fa fekk soo yàggee ban fekk la ca it dootoo wéet ndax ka la fekk si dalay wéttali si sëriñ bi ne ni ma yàlla def ak yim ma defal dama caa wéetal maanaam fekkuma ca kenn te kenn duma ca fekk yaqudu lil baaxi xuyuban laa tura fii abadin wa hinda xayri lan tura yàlla mi agi sax ji daf maa wommatal ay yëf-yëfaan yooyu masee su koo gis ci ku dul man njëkk mu koy feeñal ci man waaye bi mu ko feeñalee ci man itam dootu leen gis mu feeñati ci keppaaru kaneen ku dul man faawu nag ndax yàlla mi ko def moo ma ca wéetal kooku nag su wëlbatikoo kon léppam wéete noonu léppam màgge noonu léppam jiitoo noonu mu tànn nag ni su fekkoon ni am na luy doon karaama ci sama dund gi baa ci sama mbir yi baa ma di ko jàppee de kon sama mbindum loxo lay doon muy karaamati xattu yeddi ko wax ju rëy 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 ngi noonu donte sax saawoo saa léeg-léeg mën naa am mu am leneen lu mu tuddee karaamaam lu mel ne léeg-léeg mu ni doon gi ma doon abdullahi ak xadimu rasul mooy sama karaama léeg-léeg mu ni tukki bi ma tukki woon dem ci géej gi dellu si te bant dem wut xat fàqut lépp baax ba ñëwal li ma doon bëgg ma li ma doon bañ mooy sama karaama waaye loolu lu niiw la ci lim koy wax li gën a feddaliku ci am mbindam gën a yaatu mu bari lu mu koy wax miraaran wa takraaran mooy wane ni mbindam mooy karaamaam te yaaram yi dañuy wax ni bindkat lam gën a fësal ci am mbindam gën ko caa feddali suñ ko dee àtte ci lañ koy àtte kon day mel ni Sëriñ Tuubaa lim jàppe karaamaam jàppe ko muy kiimaanam su fekkoon ne am na ci dundam nee na mooy mbindum loxoom kon loolu lu rëy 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 la jotaay bii di weesu nag ñoo ngi woon ci baatub karaamati yi ndax agsee gunu woon ci baatub xattu yedd yi ndax mubtada xabar la karaamati yi mooy mubtada ji xattu mooy xabar ji bu ko defee nag damaa waxoon ni ku déggagul nag mubtada mi muy baatub karaamati yi mënoo dégg baatub xattu yedd yi ndax faaw nga xam luy karaama ak karaama lan la làmbool karaama nan la taxawe soo ko xasee xam nag lépp lu mu la waxate ci xattu yedd yi lu mu rëy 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 lu mu kawe kawe sam xel dootoo ko sikk sàkk dootoo ko laam-laamee ne da ngay xam ne war naa mën a am waaye saa yoo ñàkkee ak dégg ci karaamati yi rek léeg-léeg mën ngaa fekk ci biir mbind mi muy xattu yedd yi lu ki sëriñ bi wax diggam ak boromam baa muy ak may ci digganteem ak yàlla boo muy tuur mën naa am nga sikk sàkk ko baa mu jaaxal la fekk la koy waral mooy ñàkk dégg karaamati yi kon jotaay bii di weesu jot na noo indi karaama mooy lan ban taxawaay la am
ba daal ci gàttal ñi ko toppoon xam na ni karaama du jëfi mbindéef jëfi yàlla la. karaama mbindéef lottu na ci la muy wane mooy kàttanug yàlla, xam-xamub yàlla, sañ-sañub yàlla bu muy dëggale ci ndawam moom yàlla ci wane ni moo ko yabal te ku ko topp jub, ku ko wan ginnaaw sànku tey ëllëg. bu daan wàcc ci ab yonent mu'jiza lay tudd. baat bi firi na boppam mooy lu ñëpp lot mbindeef yëpp bu nu àndoon bëgg koo def mënuñu ko, bi ko yàlla defee ba noppi it mbindeef yëpp bu nu àndoon bëgg koo tullanti duut nu ko man. lu tax day wane kàttanug yàlla ak xam-xamub yàlla ak sañ-sañub yàlla ngir dëggale ko ndawam. su noppee wàcc ci ab yonent di wàcc ci ab wàlliyu bu boobaa même mbir mi la waaye day soppiw tur tudd karaama. kon la tudd karaama ci kuddul ab yonent loolaa tuddoon mu'jiza ci bi mu wàccee ci yonent defe naa détails ya ak leeral ya ñëwoon na ci jotaay bii di weesu. moo tax suñu boroom sax tënk na ci benn aaya ci lan mooy composé mu'jiza baa muy composé karaama ba mën a am ci suurtu yaasin muy subhaanallazi xalaqal aswaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaxlamuun wa aayatun lahumul laylu naslaqu minhu nahaara fa idaa hum muslimuun washamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul xasiisil alim. bi mu bàkkee boppam moom yàlla tudd ak sellam daa di wane ni moom doo nga yàlla te ku dul yàlla du yàlla, daa wane ay yëfam yum def yoo xam ne da ciy wane kàttanam. bokk na ci ni mu sàkke jant bi, bokk na ci ni mu sàkke weer wi, bokk na ci ni mu sàkke guddi ak bëccëg ak li ci diggante bi, waaye itam ni mu leen organisé ba leen lu ci nekk di dox yitteem ci ndigalul yàlla te kenn du yàqal moroomam. bokk na ci ni mu sàkke lépp lu mu sàkk te def ko ay couple muy ay góor ak jigéen baa boog ay safaan muy wetuk ndeyjoor wetuk càmmooñ ak lu mën a doon lu ne mu def ko muy deux. bi mu demee bay daaneel dani yooyu nag mbindeefi lottu nañ ci saalika yii day wane ñett taqdiir muy sama xuddura muy kattanam, alxasiis di wane xissatoom muy sañ-sañam, alxaliim di wane xilmuhoo muy xam-xamam. kon karaama ak mu'jiza la muy wane mooy kàttanug yàlla, xam-xamub yàlla, sañ-sañub yàlla. kon ku dul yàlla doo ko man, doo ko xam, doo ko sañ. loolee nag moo tax Sëñ Tuubaa ni yàlla jëm boppam nag moo wane kon boppam, moo wane kàttanam, moo wane xam-xamam, moo wane sañ-sañam ak i dogalam ci biir sama mbind mi. kon bu boobaa loo gisati ci mbind mi rek warutu laa mën a jaaxal ndax boo ko nattee ci yàlla rek day daal di woyof ndax da ngay xam ne yàlla moom tëlewut dara. kon loolu digg ko dëgg rek mooy tax mbindum Sëñ Tuubaa mii lu mu la ci joxañati duutu la jaaxal, da nga koy daal di mën a gëm man koo nangu ci ndimbalam ak tawfiixam. boo ko defee nag kon tey bala ñoo dugg ci xattu yët yi li may njëkk a wax mooy jëmmi Sëñ Tuubaa waxuma sax mbindam waaye moom Sëriñ Tuubaa jëm boppam karaama la, waaye moom Sëriñ Tuubaa jëm boppam mu'jiza la ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, waaye moom Sëriñ Tuubaa jëm boppam aaya la mooy kiimaan la guy wane yàlla, maanaam mandarga la mu yàlla wanee ni moom doo nga yàlla te ku dul yàlla du yàlla. jëmmi Sëriñ Tuubaa ji loolu yàlla jëm boppam moo ko def, bindal na ko boppam. jaxalanillaahu taala aaya mu'jizatan waliya xaadal aaya. yàllaa ma def waxut moo ko def boppam ndax mu'jiza nee naa leen kenn du ko def sa bopp, karaama kenn du ko def sa bopp, yàllaa koy def, min def mënu ko. kon gis nga même logique boobu tawhiid jooju moo ñëwaat, yàllaa ma def man Sëriñ Tuubaa may mu'jiza ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam. kon Sëriñ Tuubaa mandarga la muy wane ne yonent bii mooy xaatimun nabiyyiin mooy imaamul mursaliin, waaye yonent bii mooy rasulul xaq, yonent bii mooy huwa allasi arsala rasulahu bil hudaa wa diinil xaq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun. kon luy dëggal ne yonent bi tey ak ëllëg mboolem yonent yëpp moom lañ doon xàllalu yoon, waaye mooy borom mission bi. Sëriñ Tuubaa mandarga ma gën a wér mooy mu'jiza, yàlla ma ko def may mu'jiza ci yonent bi. xustu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usni xayri. làq naa dund gu kenn musa làq te kenn duutu ko làq, yàllaa ko def muy mu'jiza ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam borom nopp yiw ba. waaye yëmu ci mun yàllaa ma def it aaya may mandarga muy wane ne moom yàlla rek kay yàlla, mandarga muy wane kàttanam, mandarga muy wane xam-xamam, mandarga muy wane sañ-sañam, di wane ne benn buur amul bu dul yàlla, yàlla def na sama jëmm ji bokk ca mandarga yooyee. kon Sëriñ Tuubaa day wane échantillon la buy wane man-manu yàlla, échantillon la buy wane xam-xamu yàlla, échantillon la buy wane sañ-sañu yàlla. moo tax ku ko natt ci yooyu daray seen bi dootu la yéem, lu mu kawe kawe sam xel da nga xam ne war naa mën a am ndax ka ko amal moo sàkk xel yi muy yàlla te da ko def muy jëmm ji wane lam doon mooy aaya. kon def na ko muy mu'jiza, def na ko muy aaya, waaye def na ko muy xajab mooy lu yéeme kiimaan loo xam ni kenn mënu ko firi, da ngay jekk dina cëy kiimaan la
waaw loolu nga xam ne daanaka da ngay def ba dootu am baat boo ko mën a tudde loolu la ñu tuddee lu yéeme nga xam ne mënatoo koo tuddee nee na mënatoo ko firi Sëñ Tuubaa loolu it yàlla moo ko def mu doon ko ci jamono wax na ko fu bari lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badihi xajaban lil kaw nii waaw awma sikk sàkk ci ne maa dëkkaale ak yàlla waaye awma sikk sàkk ci ne yàlla def na ma may kii maan ci univers bi maam àdduna sépp ku xam lu ma doon mu amu fi ni ma yéeme sama dongo yi ñi xam dara ci yàlla ñëpp noonu la leen maasee yéeme waaye univers bi yëpp boo déggoon seeni kàddu la nay wax sëñ bi noonu la leen yéeme ni mu yéeme dongaami rek la yéeme ñëpp mboolem kawnu bu yàlla am Sëñ Tuubaa neen yàlla def na ma fa may kii maan foofa ba ñooña boo fa demee ci sin bi rek la nay wax maanaam nim nu ëlëmi rek noonu la ëlëmi univers yi yëpp yi yàlla am loolu wax na ko xalal la si jaxalanii li kaw nii uhjubatan minhu li kullil kaw nii gaa yu baax yi amul tomb ci yàlla itam nun dongaami ni nu jaaxle ci moom banaan cëy rek kenn xamut lu mu ñoom it bu ndajee ci pied ya ak ca barab ya nuy daje sin bi noonu la leen yéeme cëy la ñuy wax ak kiimaan la rek mooy wajjahtali maa la yazaalu hajaba fii abadin li saalihiina nujaba analtali maa la yazaalu hajaba kashaftali maa xan shiwaaya hajaba nga xam ne waxee na ko nu ne moom Sëriñ Tubaa waaye Sëriñ Tubaa foofu yi dina am lu ma fi leeral moo gisa muy kiimaan lu lot ak aaya ak xajab ñoo bokk lu ñuy dox waaye bokkun taxawaay ndax lépp li tax ñoo bokk lu ñuy dox lépp man ne yàlla lay wane lépp kattanu yàlla lay wane lépp sañ-sañu yàlla lay wane moo gisa yàllaa koy wàcc ci yónnentam aaya itam yàllaa koy feeñal ci mbindeef yi xajab yàllaa koy defit ci biir mbindeef yi kon amu ci luy jëfi mbindeef lépp jëfi yàllaa kon noo bokk nun taxawee waaye nag dañoo bokkul nag am piriin bu dee moo gisa dadul feeñ ci kudul ab yónnent dadul feeñ ci kudul ab yónnent sin bi leeral na ko ca Masaalikul Jinaan ba te ñëwoon na ci jotaay bii di weesu lan moo tax nag Sëñ Tuubaa moom di faral di wax ni moom mux gisa la te moom du yónnent te Sëñ Tuubaa du woote ak yónnent foofu yi li ma fa bëgg a firi dëgg mooy Sëñ Tuubaa saa yu waxee ne mux gisa la firiwut ne moom dafa bëgg a wax ni moom ab yónnent la wala day woote may goo xam ne ab yónnent ko moom déedéet daf koy jagleel ak yónnent bi day wax ni yàlla def na ma may mux gisab yónnent bi sallallahu alayhi wasallam kon moo gisa yónnent bi moo ko moom kon Sëñ Tuubaa moo gisa lay doon ca yónnent bi moo tax foo gisee mu indi baatu moo gisa ci biir wax ja jagleel na ko yónnent bi wala ne moom la yàlla def muy moo gisa ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ndax yónnent bi ni mu amee ay moo gisa yu jiitu woon ci dundam noonu la ko yàlla berale ay moo gisaat yuy mujj ci buñ ko noppee gis ci saaxir maanaam yónnent bi daa am lu ñu tudde moo gisaatun mutaxaddimaat ak yónnent tudde moo gisaatun mutaaxiraat waram xam-xam yi moom d'accord nañ ci dégg nga sin bi ci gis booba mu ne ayatu taaha ahmada laa tatanaha sarmada wanat quwa dabil huda xan xattiha bil xalami moo gisaatu yónnent bi ay kii maanaam du jeex mukk fii ba faaw du jeex kon ki jàpp ne ci dundam googa rek la yemoon moo gisaat yee jeex na déggut laa tatanaha la wax du daytalu mukk ayatu taaha kii maane yónnent bi ak i moo gisaatam amul fu mu yem sarmada faaw muy biñ koy gis ak biñ ko noppee gis yàlla da koy jagleel ay moo gisaatam lu tax day xaatimu nabiin waaye day imaamul mursalin yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayam daa yemul fenn moo tax nga dégg mu ni kulliyati yi muhgisatun waaye lu mu ca teg te aqarat sama lépp kat ay muhgisaat la yu yonent bi moom waaye te aqarat yun yeexee kon muhgisaat la yu yeex a dikk waaye ca bagage yi yonent ba la bokkoon muhgisa bagage bu yonent bi la Sëñ Tuubaa nag muhgisa yonent bi la ca féete kaw day jëmmam ji waaye nag yàlla andiwu ko woon ci dunduk yonent bi ci saahir mi ngi ko indi ci biñ ko noppee gis ci saahir waaye yonent bi nag ñi xam yàlla moom wérante wun ne du fi jóg forme physique bi nag mën nañ koo bañ a gisati waaye leeram bi bu jugoon àddina tukki waxoon naa leen Abu Hasan As-Saasali la mu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm boppam axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an nafsihi yonent bee ma waxal boppam man Abu Hasan As-Saasali ñi xam Abu Hasan As-Saasali yëpp xam na ni kooku lu mu wax dëgg la te Sëñ Tuubaa it moo nettali wax ji nee na yonent bi moo ko ni xamal ni kat man duma faatu waaw annahu laysa bi mayyit nee na wa annama mawtuhu li nga xam ne moom la ñu tuddee sama faatu xam man laa yafhamu xanillah xibaaratun xam man laa yafhamu xanillah ñi xamut yàlla ñoo koy jàppeek faatu waaye wa innama yafqahuhu xanillah nee na fahaahu wa yaraahu wa yaraa ñi xam yàlla te dégg ko moom xam na ne man duma faatu te ñi ngi may yëg ma leen di yëg ñi may gis ma leen di gis kon ku ca bokkut bokkoo ca rek waaye ña ca bokk moom xam na ne ña nga ca yonent bi di fi jóg kon ni mu amee ay moo gisaat ci dundam ci saahir noonu la amee ay moo gisaat ci dundam it ci ginnaaw ak dundam ci saahir ndax moom du fi jóg ginnaaw ak dundam ci saahir nag moo gisaatam bi gën a rëy jëmmi Sëñ Tuubaa la moo tax mu ne kulliyati moo gisatun te aqarat waaye wa xayri xayraatin léppam kat aw yiw la woon waaye la gën a féete kaw ca yiw ya sama jëmm ji la ko yàlla def la day kat du xiraat gis nga da ko dencaloon ba tey mu andi ko kon bu waxee ne moo gisa la
da koy delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. foofu it bu nee aaya nag la aaya moom moo gën a yaatu. aaya moom kudul yonent mën nga ko am yàlla mën naa feeñal kàttanam ci kudul ab yonent wax na sax ne dana ko feeñal ci lépp lu mu sàkk dana ko feeñal ci bépp gox dana ko feeñal sax ci nit ku ne moo xam nit mën koo gis wala mu bañ koo gis ndax wa ka ayyin min ayatin yamurruuna alayha wa hum anhaa muhriduun bari waa nag kuy romb sama aaya mooy kiimaan gu ma wane ne man yàlla maa yàlla waaye moom mënu caa gis kiimaan ga ma cay wane kon yàlla ci lu ne lay wanee boppam waaye du nag ku ne koy mën a gis ca loola sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahumu annahu alhaq du ma dañ di leen wan samay kimtaan mooy samay mandarga yu wane ni man yàlla maa yàlla di leen ko wan ci bépp gox di leen ko wan ci seen jëmmi bopp yi li fi ak demut ba leer leen nañ ñi ni man doo ngay dëgg kon aaya moom bu sin bi ne yàlla def na ma may aaya loola moom du am problème ndax aaya yàlla mën na ko feeñal ci lu ne mën na ko feeñal ci ku ne kon loolu jëglee luñ ko ab yonent bàyyi keneen bu dee wàllu xajabit kasaalika xajabit suñu borom mën na ko feeñal ci lu ne mën na ko feeñal ci ku ne kon bu sin bi ne yàlla def na ma may kiimaan ci jamono ji loolu du am problème dégg nga mu ni baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil baraaya aaya ak kaw ni li rabbil xaalamiina aaya kon bu dee bu nee nag def na ma may mu'jiza man nga ni loolu kat ab yonent lañ ko xamee woon waaye boobu waa xamal ni ba tey yonent bañ ko xamee woon moo ko moom Sëñ Tuubaa den yàlla def na ma may mu'jiza ci borom mu'jiza ya muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii dëggalit ne war naa mën a doon mu'jiza ci yonent bi te doon mu'jizaam bu mujj ndax maa ngi ci karaamati xattu yedd yi bala maa ñëw ci xattu yedd yi mooy jëmmi Sëñ Tuubaa rek karaama la jëmmi Sëñ Tuubaa mu'jiza la jëmmi Sëñ Tuubaa aaya la minallaahi gu jóge ci yàlla di mandarga wu di wane yàlla ci biir mbindéef yi loolu it am na tegtal ci alxuraan luy wane ni yonent bi am na ci ay bagaasam yu mujj a dikk te day mel ni ci dundam ci saahin ñëwutoon te bu nee la jëmmi Sëñ Tuubaa la mu wér luy mandargaam luy firndeem ci alxuraan bu ñu demee ci aaya bii nekk ci suuratul Israa suñ borom di wax ne wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka hasaa ay yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuudan bi mu naan yonent bi digal naa la ngay foog guddi yi maanaam di jug guddi yi di ko naafila di ko jaamu yàlla di dundal sa borom di ko wéetal xëy na sa borom dina la jottali maqaama mi mu la bëgg a yónnee muy sa maqaama mu mujj di maqaama mahmuudan tafsirkat yi boo ci demee ñi nga xam ne ñooy ulamaa shariha moom daanaka ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne maqaaman mahmuudan moom mooy ram moom mu mag ma ëllëg yomal xiyaam ram moom mu mag ma ëllëg yomal xiyaam muy ashafaahatul kubra buñ fa tollee nga xam ni yónente yi kun àkk rek nga joxe ngànt ba àgg ci yónente bi mu sujjootal yàlla mu siggiloo ko ne ko waxal ma def ñaanal ma may la mooy ràmm gaañi ràmm mu mag moomee nga xam ne sin ba nga koy junj ci wahabtalii xayra wara safaaha fii man ahabbalii fii man ahabbahum wahum jamaaha wahabalii xayrul wara safaaha fii man ahabba wahum jamaaha safaahatul kubra li ëpp ci tafsirkat yi moom lañu firi ni mooy maqaam moom la yàlla dig yonente bi moo tax fu nodde ba daanee sax nga dégg ñuy ñaanal yonente bi naan ko ubxasullaahu maqaaman mahmuudan la si waxatta innaka laa tuxliful mihaad wax na ni maqaaman mahmuudan moom li ëpp ci tafsirkat yi sariixa yi d'accord nañ ci ne yowmal xiyaam la ko yonente bi di sañse mbubb la moo xam ni mbubbum rasulullaahi la yowmal xiyaam la koy daloo mooy safaahatul kubra buy ràmmu mbindéef yi ci ndigalul yàlla man sat li ci yasfahu hindahu illaa bisnihi wala yasfahuuna illaa liman irtada waaye nag alxuraan kenn ku ne sa tolluwaay ngay firee xaarifoona billaahi yàlla xamal ci ak leeram in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanan xamal leen ci wattaqullaaha wa yu'allimukumullah xamal leen ci wa allamnaahu min ladunaa xilman waaye xamal leen ci xallamal insaana maa lam yaxlam ñooñu nga xam ne ci xaqiqatul muhammadiyya la ñuy naane dégg nga Seexanaa Seex Ahmada Tijaani ridwaanullaahi taala alayhi wax ni kenn ku ne daraja ji nga am ci xaqiqatu muhammadiyya sa dégginu alxuraan noonu lay toll man balaqa xilmuhu fi lxaqiqati almuhammadiyati isnayni wa sabxiina xilman fa lahu an yufassira kulla ayatin isnayni wa sabxiina tafsiran Seydina Seex wax na ci jawaahiru mahaani wa buluuxul amaani ne koo xam ni sa tolluwaay ci xaqiqatul muhammadiyya am nga ca 72 parties mooy 72 daraja juróom-ñaar fukki daraja ak ñaar aaya alxuraan boo gisati mën nga koo firi 72 pirin mooy juróom-ñaar fukki piri ak ñaar yoo xam ne benn du ci bokk ak moroomam te yëpp ay wér loolu nag ku jàng nii rek mënu ko waaye ko yàlla mandal ca leer ya ci biir xaqiqatu muhammad yëpp moo koy man moo tax ñoom seenu déggin day sut dégginu keneen ku dul ñoom boo demee nag ci xaarifoona billaahi yooyu nag bi ni firi aay bii di wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka hasaa ay yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda
te biir xaarifoona yooyee am te ko ràññi ko ku ñuy wax ibnu arabil xaatami mi ñëpp xam ñoom ni ñu ko firee moo lay wan ni jëmmi Sëriñ Tuubaa aaya bi moom la doon junju ndax moom dafa wax ni maqaama mahmudan mooy firi maqaamam xatmul wilaayati mooy jëmm ji nga xam ne mooy feeñ ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëj nag buntub wilaayatu ni yonent bi tëje woon buntub nubuwatu ndax jëmmi xaatimun nubuwati rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ko moom xaatimul wilaayati ñaari maqaama yëpp maqaama yonent bi de sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi la ko jiitu li tàmbalee maam aadama ba bi muy feeñ leeru ko yàlla gi fi doon jaara lépp rasulullah sallallahu alayhi wasallam la doon xàllal aw yoon waaye yonent bi moom maqaama moomu looloo tax bi mu dikkee da koo mottali ñoom ñooñu ñëpp dugg ci biiram moo tax mboolem ñooña boo leen jàppoon te wedd yonent bi yéefar ngay doon waaye boo xasee jàpp yonent bi jàppale nga ñëpp ndax ñëpp a ngi ci biiram ndax kenn ku ne aw dogit nga ci biiram sin bi tënk na ko salli ala hisbil ilah nihmatihi babil ilah siraatihi hudal ilah wa sahbihi wa sallimi kuréelu bi yàlla bépp jënn jëmm la mooy jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy njub ga mooy yoon wa mooy xéewal ga alxuraan dundoon na ko di wax ne wa is aqasallahu misaaqa nabiina lamma aataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima mahakum la tuuminunna bih wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axastum ala dalikum ishri qaalu aqrarna qaala fashadu wa ana mahakum min ashahidin faman tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun mboolem yonent yëpp ba yàlla di kóllëranteeg ñoom ca barab ba ko soob di leen wax ne yonent yàlla Muhammad mii sallallahu alayhi wasallam ku fekkanteeg moom jamono na nga fasanteeg moom kóllëre te jàppale ko ci mission bi xaarifoona yi ne foofu wan na leen ni yéen ñëpp dañ leen investir ci biir mission bi waaye moom mission bi kon day mel ni gennug leer a wàcc muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn yonent wàcc mooy yonentam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye dafa mel ne dafa séddalikoo woon ca biir gaaña ban naan 313 waaye ñoom ñëpp kenn kee te loolu ñi xam ñëpp duñ ko werante moom loolu nag moo tax alxuraan sax buy wax leeruk yonent bi muy leeruk yàlla gi doo wàcc ci yonent yi continuer di wàcc ci wàllu yi du ko def pluriel maanaam du ko def jamhu da koy def mufrat ndax benn la waaye day feeñ rek kenn ku nekk kem degré bi nga ci indi soo matalee ñu jël defaat ko ci keneen yokku lu toll ni jamono ja mu indi ba keroog muy mat looloo tax doo jàng anwaar waaye nuuru rek la alxuraan di wax gis nga wallaahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun saa su nekk da ngay dégg mu ni yuriduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaballaahu illaa an yutima nuurahu te du wax illaa an yutima anwaarahu wala mu ni wallaahu mutimmu nuurahu te du wax wallaahu mutimmu anwaarahu waaye ñi bañ ñi ak ñi wedd ñi kat ak yéefar yi dañoo bëgg a fay leerug yàlla gi waaye yàlla am na fulle dana mottali leeram gi waaw kon donc li tax mu koy def mufrad mooy gennug leer la mooy leerug rasulullah sallallahu alayhi wasallam yónnante boobu nag noonu nga xam ni aadama ba ci moom rek a ginnaaw bi mu ko noppee gisit ka njëkk a yor tomb wilaayatu ba koy mujj a yor loola it moom rek a kon géejug nubuwatu ak géejug wilaayatu boo ko boolee lépp rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko moom jotoon naa cee def ay leeral ndax moo tax yónnante boo gis wàlliyu la yónnent boo gis rek wàlliwu la ndax day amaale maqaamam wilaayatu waaye nag dadul ne wàlliwu boo gis yónnente la ndax man ngaa doon wàlliwu te duñ la yónni maanaam duñ la jox mission borom xam-xame xaarifa ni sax d'accord nañ ci ne maqaamam wilaayatu sax bu dee ci wàllu principe mooy ci yàlla ci wàllu maqaama moo féete kaw maqaamam nubuwatu waaye maqaamam nubuwatu nag bu dee ci wàllu fonction moo féete kaw maqaamam wilaayatu loolu la dafa laaj leeral lu tax maqaamam wilaayatu moo féete kaw ci wàllu principe ci wàllu maqaamam nubuwatu lu tax mooy maqaamam wilaayatu maqaamal moo xam ni suñ borom jëm boppam da cee melal boppam maa melokaanu yàlla la maa jëmmi mbubbum suñ borom la daa bokk ci mbubb yàlla yi wilaayatu moo tax yàlla bokk na ci turam yi al waliyu gis nga allahu waliyul lazina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur innama waliyukum allahu wa rasuluhu al waliyu daa bokk ci tur yàlla yi kon wilaayatu melo la ci yàlla bu dee nubuwatu nag bokkul ci turu yàlla yi te du melo ci yàlla mi ngi jóge ci baatam nabwatu gi firi refha mooy lu kawe rek lu yëkkatiku moo tax bu dee ci wàllu principe maqaamam wilaayatu ko mbubb la ci yàlla melo la ci yàlla moo féete kaw waaye bu dee ci wàllu fonction nag wàlliyu maqaamam nubuwatu ko féete kaw ndax nubuwatu kin ko jox moo tudd nabiyu mooy kin yabal ci nit ñi mu war a woote ci ndigalul yàlla ku ko topp mucc ku ko toppul alko ndax wama arsalna min rasulin illa li yutaaha bi isnillah loolu moo tax kon bu dee wàllu fonction maqaama nubuwatoo féete kaw wilaayatu waaye bu dee ci wàllu principe wàllu maqaama hindallah maqaama wilaayatoo féete kaw maqaamam nubuwatu Ibn Arabi def na ci ay leeral yu am solo moo tax na ñaari maqaama yëpp nag muy maqaamal wilaayatu ak maqaama nubuwatu ñaari maqaama yëpp maqaamaani li muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dañ naan maqaama yónente bi la
looloo tax ni mu tëje woon nubuwatu gi ba tudd xaatimu nabiin alxuraan wax ko maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiin wa kaana la bi kulli shay'in alima noonu lay tëjee waat wilaayatu gi booba la tëj gi buntu wilaayatu waaye fa mu koy tëjee ne kooku la ñu wooye xatmul wilaayati gis nga kooku doon xatmul wilaayati mooy donn mbooleem la woon ca leer ga ci bi muy tudd nubuwatu ba ni mu doone xatmul nubuwati waaye mooy doon waale la déparé waale foofa bi muy tudd wilaayatu ba muy doon xatmul wilaayati moo tax day boole ñaari géej yépp doon naanukaay bi moo tax kooku kenn dul xam mbiram kooku nag xaarifana bilaay bi ni firi ñoom rawatina ko mel ni Ibnu Arabi aay bii di maqaamal mahmudan ñoom foofu lañ ko waxee dañ ne maqaama moom la yàlla junj yonent bi naan ko dinaa la ko jox nga xam ne ka koy tooge ci jamono jëmmi rasulullahi la donte forme bi du bokk tur bi du bokk waaye maqaama mi yonent bee mu boole nubuwatu gi ak wilaayatu gi ñaari géej yëpp daje ci moom doon naanukaay bi Ibnu Arabi moo tax nga dégg mu ni maqaamal mahmudan ay yajibu fii maqaamin yajibu xalal kulli hamdahu wa huwa maqaamu xatmul wilaayati bi shuhuril mahdi ca biir wax ja sax dem na ba yàgg mu ni fa huwa min haasal wajhi fii maqaamil haamidiyati yaa ngi dégg fa isaa tamma xatmal wilaayati wa huwa fii maqaamin mahmudin min kulli wajhin daane bi yàlla naan ko dinaa la yeggale ci sa maqaamam bopp moomu di maqaaman mahmudan mi ngi koy junñi maqaama xatmal wilaayati moo ginnaaw bu mu làqoo ci wàllu formu waaye kii ñëwaat ci ginnaawam donn ko ba noppi tëj nag buntu wilaayatu ni ki ni mu tëje woon buntu nubuwatu boole ñaari géej yëpp mu daje ci moom kooka mooy doon naanuwaay bi lépp lu waaye amate ci yàlla fii ba ni wal buftu ba ci moom nga koy amee ci saa yi rek ci baatin moom rek mooy doon buntu ba te dégg nga Sëñ Tuubaa dafa dëggal ni loolee ci ay maqaamaam la bokk donte sëñ bi la mu doon lépp kenn xamu ko waaye loola moom sëñ bi woote na ko te dëggal na ni ci maqaama yi mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk bu dee buntu bi kenn mënutu la jaar ci yàlla lu dul ne dangaa jaar ci moom dara dootul jóge ci yàlla yi jàll ci mbindeef lu dul dafa jaar ci moom lu tax daa tooge buntu boobu yi nga xam ne daraje rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi wax na ko axtaani yàllaahu baabahu wala yumarru bil baabi ila bi mashiati yàlla jox na ma buntam ba te diisul rombati ca buntu ba lu dul sama coobare buntu ba moom dara dootul jóge ci yàlla jaar fa jëm ci mbindeef yi lu dul sama coobare dara dootul jóge ci mbindeef yi jëm ci yàlla moomee lu dul sama coobare lu tax mooy maqaamu yonent bi te moo ca toog gis nga wax na ne it ñi wut yàlla ñëpp moo xam ñi nekk ci sarixay kase la moo xam ñi nekk ci xaqiiqay kase la ak ñi ko boole moo xam maksuub yi la mooy ñi yàlla tànnal boppam te defuñ benn effort ñoom ñoo ñëpp lu waaye mus ci yàlla rek sama leer gii ci la ko yàlla musale lu tax daa toogee maqaama moom moo tax bi ka sa altum maliki kawniya nuura saaliki wasin gisaa bin naasiki bi man jalaa wal mubhami ndax loolu mooy maqaama xatmul wilaayati bi moo tax ilaya qaada maliki mustahsixal hawaliki uniiru xalba saaliki bi saahiri wa mubhami kooku mooy nekk ci kanamu mbindeef yépp yàlla jiital ko ngir lan rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la tooge moom la doon jëmmam moo tax nga dégg sin bi di la wax ni la kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihil hurufi qad qadamahu rabbuhu ala jamiil alamin kii di wax ak yéen te bind araf yi yàlla mi borom mbindeef yi jiital na ko ci kanamu mbindeef yi loolu nag boo ko déggee te xam ni yàlla kat yonent bi la jiital ci kanamu mbindeef yi mën na laa jaaxal waaye jamono jooju yonent bi mooy wax ak yow ci waneen làmmin ci waneen tur ci waneen melo waaye moom rek ka loolu mooy maqaaman mahmudan maa ngi lay wax ci ni ko xaarifoona billahi yi firee ngir nga xam ni bu sin bi ne mu gi salaa ci yonent bi loolu mu gi sab yonent bi la loolu dafa am tegtal ci alxuraan loolu it fi mu ko firndeel dafa bari firndeel na ko fu baree bari gis nga wacc xal fu yooda kalkali mu niira xulooba xisbaka waastik nuura mboolem kuréelam bi moom yàlla comme ci màndale ci ku ne liy bawoo ci sama dënd bi ci la lay màndale lu waaye musati ci yàlla rek yàllaa nga la ko musale ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji loolu yàllaa ko ni tërale wa bii yaziidu jumlatal axyaari mboolem tànneefam ya comme ca bëggatee dolli ci sama jëmm ji lay dollee ndax kooku mooy tëbb ñëpp kenn dootul mus lu jaar ci moom moo tax mooy gindi waa jamonoom waaye mooy gindee ba keroog ñi wal buftu bi ndax moom moo tooge maqaam moomu ndax daa tëj xadmu gi keneen dana doonaat wàlli yu ndax kii mujj doon wàlli yu mooy Seydina Isa waaye nag keneen kuy doon wàlli yu ci ronam ngay nekk mooy kenn duutul jot maqaama mi mu nekk moo tax Sëñ Tuubaa li mu doon kenn musu ko doon te kenn duutu ko doon loolu tax nga dégg mu ne duunal la si xuttali ma haasahul qudama walam yakun liya ma yaatihi hijaabu ndab li ma yàlla jox ak li ma yàlla yan ndab loo ko natteel dana ko yées te it ñëppañ ci sama ron loolu nag la muy wane mooy maqaam moom yonent bi ko moom yàllaa ko digoon xasa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmudan
waaye nag xaarifuna bi lay ne aaya boobee firiwut yawmal xiyaam rek muy safaaxatul kubra déedéet ka ko yàlla yi defee dana ñëw ci jamono kay ñëw ci jamono nag bokk na ci ay turam xatmul wilaayati te sin bi moom joxe na mandarga moo leer a leer ne mooma wal tazid bii al akmalin comme malaa uya sax ku te yàlla bëggatee dolli ci sama jëmm ji leen dollee te kooku nee naa la lu waaye di tëbbooti ci yàlla moo la koy tëbb te sin bi dëggal na ni lu waaye di tëbbooti ci yàlla ci moom la ko yàlla tëbbee ba ci aqtaab yi sax ku yàlla bëgg a dolli say ndab Sëñ Tuubaa nee na ci sama jëmm ji la lay dollee ci sama may yi la lay dollee ajaaba nii xayru baaxin fii qattaaba kulli wa raqa bi ma lii qaala aqtaaba kon sin bi dafa tooge maqaama moom yi di xadmul wilaayati nga xam ne day firi waqul xasa an yab xasaka rabbuka maqaaman mahmudan kon bu nee man karaama laa man ki sama jëm ba moo gisalaa ci yonent bi day yomba firi waaye man xajab laa mooy kii man ku kenn xamut laa waaye aaya laa mandarga muy wane yàlla laa loolu nag da koo firndeel bind ko waaye bi mu ko bindee yi da koo jëf wax ko Sëñ Tuubaa lim def ci àddina mësi su gis ku ko def Sëñ Tuubaa lim bind mësi su gis ku ko bind Sëñ Tuubaa lim feeñal mësi su gis ku ko feeñal njëkk mu koy feeñal te bi mu ko defee léegi kenn mënutu ko tollante waaye Sëñ Tuubaa cappaacoli la joo xam ni yàllaa ko bere di mu ko bere kon maa ngi ci baatub karaamati yi xattu yët yi kon bala ñoo dugg ci xattu yët yi dama doon leeral rek baatub karaamati yi kon karaama daal ku ne xam na ni du jëfi mindeef jëfi yàlla mindeef yëpp lottu nañ ci mooy firi moo gisa ci yonent waaye mooy ñëwaat ci kudul ab yonent tudd fa karaama loolee nag boo xasee xam ni ka muy wane jëfam tëliwut dara lu mu la wan ca jëf gi duut la jaaxal moo tax comme mbind mi yàllaa ko def muy karaamaam mbindum Sëñ Tuubaa ak xasida yii lu la ci sëñ bi wax te agsee gun ci may yi ak dayoo bi ak tolluwaay yi liñ ci mën a wax waaye luñ ci wax lu mu ëpp am xel soo xasee dégg karaamati yi duut la jaaxal ndax yàlla mi ko dafa ëpp am xel jëfam ëpp na am xel Sëñ Saaliw nee na jëfi yàlla ak jëfi mbindee fi dafa lóomaate te comme xasida jëfi yàlla lay tegtale ak man ne yàlla faaw mu lóomaate ak mbindee fi moo tax jariñu rek ak gëm ak doyloo ak jàng ak nit muy sa tawféex waaye di su ko natt ci am xelakum jàng ndax loola la muy wane ak ka muy wane ëpp na xelakum jàng ndax moo sàkk xel yi sàkk ñiy jàng muy yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon nu teg foofu suñu baaraam ci sëñ bi jëm boppam rek karaama la moo gisa la aaya la wëlbati ko nag mbindam nag yàlla def ko muy karaama ci jëmmam waaye di mu gisa ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ni xasaa idi min mu gisaatil muntaxa ba la ñoo dugg nag ci détail yooyu ak leeral ko ak sew-sew yooyu ak benn ko jotaay yi di ñëw la insha allahu taala ngeen wéy di abonné ci page yi Universel Serigne Saliou Samb ci YouTube bi di ak ci Facebook bi Universel Serigne Saliou Samb te ngeen di aimé itam bu ko defee di bëggee jotaay yi nu àndandoo ko insha allah dana gën a yaatal liggéey bi lu ci dëng nag noonu la gàtt xam-xam ak néew fasaaxa rek la ñoo ngi koy jéggalu borom xam-xam yi di ñaan ñu jubbantil nu ko lu ci jub baaxu sëriñ bi la ñoo ngi koy sante wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amati xattu yadi في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم آمتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم